suñuy jaar jaar daal dañu nekkee ndaw dañoo bañoon lépp bëgg xam-xam danaa wax ne su ko xaari doon jar dinaa ko am. abonné wu ci seen YouTube bu Ndiamé TV bësal notification bi ñu tàmbal la foofu nga mën a abonné wu ndax ngay mën a am vidéo yi ñu dugal chaque jour. rabbil alamin assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu mbokki tant bi yëpp ak mbokki dëkk bi nuyoog tant gi ñu ngi ciy jiital Cheikh Idrissa Diouf ñuy kilifa ak jeetaay gi di ci tëggeel Cheikh Modou Cissé ak Sëñ Diouf ñu ngi leen di nuyu bu baax di nuyu itam waa dëkk bi yëpp bàyyiwuñ kenn di santaat yàlla bu baax a baax a baax ci teewaay gii nga xamante ne si nii kilifa yi dag nañ seen yitte tee ko ci béréb bi fii te dara waralu ko lu dul taxawunu dimbalenu teetenu ba liggéey gii ñu mën koo yóbbu fi ñu ko yéene yóbbu loolu rekk mooy seen tànk fii kon li ma ciy wax du bari ndax li mot a wax ñoom wax nan ko li ma ciy wax mooy nii rekk la baaxoo tund gi ñun ñoo fi nekk ñun ñoo war di demlante di dikkalante ñun ñoo war di dimbalante itam te dimbalante gi itam amul fu mu tàmbalee amul fu mu yem ndax dama doon déglu lu yàgg ñu nekku ñëpp boddi maanaam mbooloo moo xamante ñu ci bari dañ leen a boddi boo leen boddi wante seen biir day metti kon ñun ñu nekk ci tund Bawol fii nii rek mooy li jekk nii mooy ni taaru maa ngi ciy soññ sama bopp gis naa nag ni wax dëgg yàlla fii ba ngay dem pobe bés bu fi xew lu fi waay jàpp dinga ko bàyyi te teew wax dëgg gis naa loolu nañ ci gën a góorgóorlu bu baax ndax dembalante dikkalante mooy suñu doole ñun ñëpp kon nag Baye Waly kontaan nañ bu baax bëgg nañ bu baax lii nga jël cant gi tuddeenu ko loolu sax mbaax la rek ndax bu dee ay at yaa nu ko ëpple foofu ba ci yàgg Cheikh Modou Sène mii suñuy mag ngeen walla ngeen suñuy magaat kon boo leen jëlee teraanga bu tol noonu jagleel nu ko ci yàlla te nit li sang bi wax ci biir nit lu mu jëndee boppam lu dul yàlla rek bu weetee xam ne nax nañ ko kon ku jël bés bu mu jagleel yàlla tuddee la ko wax dëgg yàlla lu des fi ñu toll nii ci ñun la des waaye yow li la war def nga ko yal na borom bi yokk bés bi te taxawu ko sàmm ko def ko ba mel ni Magalu Tuuba ak daaru dara jëy borom daaru dañoo bëgg dañoo kontaan bu baax Cheikh Idi kontaan nañ bu baax Cheikh Modou kontaan nañ bu baax di bàyyiloo xel waa tund gi ñii nga xamante ne si nii Cheikh Idi teg na leen ci dëkk bi fii nekkuñu ay nit ñoo xamante ne ay nitu caaxaankat lan nekkuñu ay nit yoo xam dañuy fekk nga teg sa àll ñu fab ko nekkuñu ay nit ñoo xam dañuy nekk sa ginnaaw nekk sa der déedéet ñii lu dul yàlla yittelu leen loolu maa ngi koy seedaloo waa koñ gi ak waa dëkk bi pour ñu bàyyanteeg ñoom xel ci côté boobu ñii ku jàppalanteeg ñoom wallaahi la ngay mujje mooy yeex naa jàppalanteeg ñoom ku jaxasoog ñoom la ngay mujje mooy yeex naa jaxasoo ak ñoom ndax mbaax gu ñu def ci ñoom mbaax googu nag moom rek a waral ñu tànt bés bii nii te mbaax googu mooy xam yàlla Cheikh Moussa wax na ko ku réere yàlla ak kum mën a doon la ngay def bul jàpp ne yàlla am na ci soxla bu dee julli la nga koy def ci réere yàlla yàlla gërëmut ko bu dee koor la nga koy def ci réere yàlla yàlla soxlawut ko li ngay def ci loo xamante ne xeetu ibaadaat yii la yàlla digle ko lépp loo ci def yàlla gërëmal la ko daa fekk mu ànd ak xam yàlla lu ci àndul ak xam yàlla yàlla gërëmut ko kon xam yàlla googu la sang bi def ci dongo yi fii ñu woote bés bii bokk ak yéen nag
xamewuñ ci kenn ak kenn nag ñépp lañ ci woo ndax baatu laa ilaha illallah yonent bi dafa waxoon ne woon naa leen ci benn baat boo xam maa ngi yéen ñoo ci bokk yem muy baatu laa ilaha illallah kenn mënu koo jël bàyyi sa moroom kon nag li mu woote def ko woote ngir laayanteeg yéen biir dimbalanteeg yéen loolu kese moo tax mu woote bés bii nii kon nag Cheikh Waly yal na suñu borom teel la say tànk fi nga bëgg a yegg yàlla na nga fa yegg ci ngërmande Cheikh Idrissa Diouf ñu ngi nuyu bu baax Baye Fall yi di nuyu bu baax itam góor yàlla yëpp bàyyiwuma kenn ak sax mbokki seex yi nga xam ñun ak ñoom ñoo bokk nekk Bawol ku mel ni Cheikh Mamadou Dieng ku mel ni Cheikh Bassirou Ndour ku mel ni Cheikh Modou Fall ndax ay nit bu fekkee suñu borom dafa dogal ngeen nekk ay tuut tànk ne beret jóg wuti yàlla ñun ñoo doon bokk ci benn parlant buñ doon fanaan nekk ay dongo la xasaay di solante yer di solante ay dàll ba tollu fi ñu toll nii loolu day gën a yokk di gën a wér waaye dara manqué wu ci loolu nag li ko waral mooy li sang bi di wax rek ay nit bu ñu xesee ne ànd nañ ci yàlla na leen wóor ni ànd googu lépp a ngi ci biir dara génnut ci kon nag yàlla na suñu borom gën ñoo sàmmal coloré gi gën koo rafetal te barkeel ko ñu ngi ñaanal sang yi yàlla nañ gën a yàgg suñ kanam waaw bu fekkee njëriñu dongo yi nag ci biir yàlla yàlla na ko yàlla def darajee Cheikh Moussa salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu loolu moo nekkoon samay kàddu ñu ngi leen di nuyu nuyu bu gën a kawe di leen jox seen wàccuwaay di jiital ci nuyoo bi suñu kilifa gi Cheikh Idi di ci teg xaritam be Baye As ak sunu xarit bi Cheikh Moudou Cissé ak suñu jëwriñ yi Baye Moudou sëñ Abdourahmane ak mbooloo taalibe yëpp di leen nuyu nuyu bu gën a kawe di sant yàlla bu baax a baax a baax di sant Cheikh Moussa bu baax a baax a baax léeg-léeg damay xalaat ba yàgg ma ne Cheikh Moussa ku gore la jërëjëf Cheikh Moussa ndax dafa mel ni dafa yor caabi bi dem kele minute mu koppi ko ay caabi yu bari ndax mbir mi ubbi la mbir mu ubbi la de yonent bi sax dañ koo ubbi inna fatahna laka fatan mubinan liyaghfir laka maa taqaddama min zanbika wa maa ta'akhkhara comme moom leen ubbi képp kuy gis dara dañ lay ubbi loola nga gis ko nga teg sa bët xam doog di ñëw kon buñ la ubbiwul mënoo gis mënoo xam moo tax yàlla ci alquran lu ci mën yaa ulul albaab borom xam-xam yi lay waxal kon xam lay wax yaa ulul absar borom gis-gis yi kon gis lay wax te ci diggante ci aadama ba ci yonent sansam inna diina inda laa islam la islam googu laa ilaha illallah moo tax sëñ bi mi ngi koy wax ci arkaanu islam juróom lan wax ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadu rasulullah iqam sa itaay zakat sahur ramadan hajjul bayti waaye dafa mel ni dañoo xaw a mel ni ku dëpp carte gi wala yàlla moo ci jublu noonu ndax yàlla moom ay mbiram dafa kéemaane jamono bu nekk li tax mu yónni ay yonent ay jamono ndax sharia moom yonent bu mu yónni ak shariaam ndax julli yi du benn koor yi du benn kon sharia yi wuute ndax jamono yi waaye l'islam benn l'islam la te mooy laa ilaha illallah moom moo koy neex bay neex ko janamoon lëndëm mu tëj buntu booba jëkkër ba mu neex ko mu yónni waat ndawam waajal ko pour mu ñëw ubbi buntu mooma am ñu fa jaar pour texe bi mu ñëwee ba ci Cheikh Moussa nag moom caabi boobu ci wow mu photocopie ko ay caabi ndax yaakaar naa sëñ Tuubaa mi xam ne ci moom la jaare bëri na ñoom seen maam yi jaaroon nan fa waaye loolu bu fekkoon seen bàyyi jot na mën naa am duñ ëssi fii leer googu waaye ñàkk cee jot moo tax ñu tàbbi ci kër Cheikh Moussa moo tax man ma koy sant man ndax bu lay téere jàng nañ ko ndax julli gii nii wax booy xal arkaanul islam julli lan la wax ak koor ak génn asaka ak hajjul bayti waaye dañuy jëli laa ilaha illallah buntu boobu la ñuy jël te yenn saam toog woote ne fukki at tawhid boobu la samp di xam la yàlla samp tawhid te julli wàccul koor wàccul kon bala ngay jaamu yàlla di julli wala nga yow da ngay xam yàlla ba pare gis yàlla ndax li ngay jaamu boo ko gisul xamoo ko mënoo koo jaamu ko sell te yàlla lu sell la bëgg yàlla ci sell lay nangu te li nga xamul gisoo ko mënoo koo sellal
téere yi ñu jàng nag buñ tàmbalee farata ak sunna la ñuy jàngal ni ko ñëpp jànge waaye baat boobu kenn du la ko saraal bu lee ngënee ni julli tamit maqaama yi kenn du la ko saraal waaye yàlla lépp da ko waajal tànn ay gaayam tamit waajal leen seytaane mi nga xam ne mooy sunu noon te moom la yàlla wax ne mooy seen noon alam ahdi ilaykum yaa bani aadama an laa ta'budu seytaan inna lakum aduwwun mubiinun yàlla moo ko wax ci alquran kon yàlla xamoon na lii bu ngeen jaamu seytaane ndax seytaane kat mooy seen noon bu biir te moom ni bunt bi tëjoo rek lay wut bu tënd bi tëjoo rek kenn du mën a dugg moo tax jabalise bi bëri na wax ji bëri ba ci biir xam-xam bi sax da ngay jabalise yu bëri di ci am ci wàllu te lépp soyaatin moo ko waral waaye ba léegi ñiy tàllal leer gi ñi ngi tàllal leer gi yàlla joxanam du musa deñ ay waajam yi mu waajal di musa deñ moo tax mu waajal ay nitam yoo xamante ne danoo yabal ca ñooña pour ñu dem ca moo tax ñu ñëw ci sang bi nii mu jox ñu leer gi ba ñu yëg ko mën a taxaw fii di wax te jàngoon ay téere ba man cee wax waaye lin mën a xam ci leer gi bañ ca defa ba ñëwagul ci moom mënuñu koo xam moo tax ci alxuraan yaa ayyuhal lazina amanu taqoo laa wabtaqoo wasilata lay jaadu fi sabab la'allakum tuflihuna texe googu yàlla di xam ne ku nekk moom lay ñaan ci ñoom lañ ko mën a amee ñoom ñooy yar loolu ngërëm googu ñu xam ni mooy ritwaan mooy buntu caabi àjjana ñoom ci yàlla seen loxo la ko teg buntu booba kun ko ubbilu doo ca mën a dugg ba ci yonent bi da koo digale leen toppal sa diine maam Ibrahima comme yonent bi leen digloolu mu toppee nag roy ci yonent yàlla Ibrahima kon ñun war noon mën a toppee sa sang nag boo ko toppul topp ay ndigalam ak ay tereem yoon bi mu la dugal ndax diine loolu la ay digle ak ay tere la yaakaar naa jaru ci du yomb ndax yàlla dafa def ay tajiliyaat suñ jëmm yi tajiliyaat li nu wër lépp ubbil nu mulkook malakoot ubbil nu ñuy gise ci yàlla di dégge ci yàlla di waxe ci yàlla di jàppe ci yàlla di doxe ci yàlla kooku bu taxawee julli dina am julli ndax yàlla rek a fay nekk waaye ku mënul am loolu mënul am julli ndax li yàlla ci alxuraan rëbb na jullikat yi yan jullikat lay rëbb jullikat yi réere yàlla di nga am maqaama koor di nga am maqaama asaka di nga am maqaama aji màkka ci baat boobu la nekk muy laa ilaha illallah ci lay texe àdduna ak àllaaxira nekk mu tajliyaat ci lu nu wër lépp samp na nag nit muy kilifa war koo doxal moo tax nga naa sama soxna si sama doomi sama oto bi lépp nga naa sama te loo delloo ci yàlla ñàkk nga ko loo delloo ci yàlla luy sax la continuer ak yow ci bànneex bi wa maa min daawat fi lardi mu tàggatal la ko ba nga mën a yoo jariñoo suuf si man ca tabax kër man ca tabax dëkkuwaa man ca faj aajo yëpp te loo delloo ci yàlla ñàkk nga ko ci baat boobu la nekk tajliyaat yëpp ñi gindee ko xam nañ ko loolu rek a fi nekk loo xool moom ngay gis sa jëmm ji moom ngay gis ci li la wër lépp te loolu dañ la koy xamal kun ko xamul lu mënoo koo xam mënoo jàng téere ba xam ko loolu nag ku nekk ak tolluwaayam ku ci nekk ak tolluwaayam ak yëg-yëgam ku ci nekk fa maag ndax loolu wërsëg la yàlla mooy wërsëgale ku nekk lam lay wërsëg ak tolluwaay ku ci nekk ña ngi cay jariñoo tamit ku ci nekk na nga cay jariñe moo tax ñu war a sant Cheikh Moussa bu baax a baax nim na ko xamale nim na ko leerale gisuñu benn sëriñ bu ko leerale noonu gisuñu benn sëriñ bu ko xamlee noonu moo tax ñu am ak dalu xel ci jaamu gi ne jaamu amuñu sikki sàkka ne yàlla nangu na li ñuy def ndax li ñuy def dañ koo xam jàkkaarloog moom lu ñuy gis lay nekk luñ xam lay nekk réer nekkul ci noonu foofu la gindee ku nekk yaakaar naa gindee ko képp ku la ko defal nag war nga ko sant àdduna ak àllaaxira desatul la dara loolu di ko ñaanal di ko sant ñu nag sang bi ñu ngi lay sant bu baax ndax kàddu sang yi dafay jiitu
xaw noo def aal ba nin bëgg a waxee sax mënuñu ko waxee ndax liñ war a wax lépp Cheikh Moussa da ko wax ak sëñ As Diouf waaye junj doy na borom xel ndax am na loo xam boo ko waxee rek xam na ne am nga yëg-yëg li ngay wax xam nga ko ndax mbir fa mu nekk laal nga ko waaye dafa am loo xamante ne du waxu pénc mënoo koo leeral carrément waaye la nga mën a junj ña xam-xam nan ña xamul xamunu waaye liñ ci namm rek mooy ubbi buntu faton boobu pour ñi nga xam ne bëgg nañ jaamu ngal sell ñu xam ne mbir mi fii la nekk ñi ko yor ñu daw dem ci ñoom comme li mel ni tund wi bàyyi aal yor ko ak sang yi ko yor ñu daw dem ci ñoom pour ñu xettali leen ndax foofu la jaamu yàlla nekk laa ilaaha illa mooy jaamu yàlla mooy alxuraan foofu la leer gi nekk li des lépp ay tajliyaat ak ay dalil foo demee fekk ko fa boo demee ñu bindale ko fa waaye boo demee doo ko fekk alxuraan loo dem fekk ko fa ñu bind ko fi waaye loo soxla da ngay tëj téere bi dem wuti ko da ngay tëj téere bi dem wuti ko kon boo yemoon ci téere bi doo tabax kër boo xiifee doo lekk doo naan boo soxlee jur da ngay dem ca daral ba loo soxla da nga koy def te pourtant téere bi bind na lépp nga xam secret ba nekk ci loolu li tax wundu yàlla wundu ko te bañ a yem ci ni ko borom téere wallaahu ahlam loolu xam-xam bu gàtt la waaye Cheikh Moussa dimbali nañu ci xam-xam bi dimbali nañu suñu bopp ban xam-xammee ràññee mu jaaree ko sëñ baax idi bii xam ne mënuñu koo fay wa maa arsalnaaka illaa rahmatan lil aalamiin man dama koy wax ni ko yërmande xeet wi la ni ñu ko waxee woon yonent bi foo laal buntu la côté bu nekk la lay yéege dama yéemu ci moom sax magal gi moo la dàq jaamu yàlla ëpp la xam-xam gën laa farlu ci yëpp gën laa baax gën laa wàcc misaalu sang la ci côté yëpp côté boo laal rek yërmande nga fay fekk moo tax pour nga jàll lu yomb la min xaraj yàlla dafa yombal da koo yombal bu la bëggee dimbali rek yombalal la yàlla lu mu la jafe rek dala ko bëgg a xañ waaye lu mu la bëgg a dimbali rek dala ko yombalal man loolu laa jàpp sama digganteeg moom ak digganteeg sang yi ma xamanteel ndax mbaax doo ngay jóge ci ñoom ñëw ci man leer doo ngay jóge ci ñoom kon man dañ maa bëgg a dimbali rek billaahi dañ maa bëgg a dimbali ndimbal googu nag lan mooy topp sant wa ita'azzana rabbukum la in zakartum la azidannakum comme ñoom bàyyi waale ñii nañu def sant te yàlla am na lu mu digal sant ku sant ñu dolli la moo nu waral ñun ñëpp kilifa yi daj fi tey li fi wàcc ci baati leer yoo xamante ni nit ñi jariñ nañ ci nit ñi yéege nañ ci yàlla day dolli rek ñetti yoon ak mu ñëwee heure boo ñëwee day gën a yokku kon bàyyi waale ca kanam yaag sëñ Muudu ak ñi ngeen àndal ñëpp ñun ñi ngi leen sant di leen gërëm di leen jox seen wàccuwaay te xam ne fii ngeen jàpp foofu la yoon wi ñu taxaw la lu leen maay wax a wax tamit fi mu toll billaahi wallaahi ñee na leen ndax bu leen àdduna man nga leen koo ëppale fuuf wala nga ëppale tamkiin dal ndax yàlla gi nga ndax yàlla lu dal la yàlla lu am patience la ku di nekk te jeex ci moom rek sifaay jikkoom yëpp day dal ci kaw day dal sa kaw te amul yamukaay nag ndax sifaay yi nga xam ne mooy mandarga yi nii yaay feeñ ci moom moo am woo yamukaay bët dafa am gis-gisam dafa am fu mu yam nopp dafa am fu mu loolu lépp ay sifaaw la waaye boo duggee ci yàlla foofu amatul yamukaay boo jeexee yàlla moo fay des yàlla bu fa desee sa gis-gis bii amatul yamukaay sa xel mi amatul yamukaay sa loxo yii mën ngay nekk fii di jàpp lu nekk États-Unis billaahi wallaahi dégg-dégg lay laaj nag sa taxaw mën ngaa nekk di dox loo xamante ni billaahi États-Unis nga koy doxee day taawil parce que fépp a ngi ci biir yàlla te yàlla tëlewul lépp dara moo tax delluwaay bi yàlla la te buntub yàlla laa ilaha illallah mooy jaamuwaay bi mooy lislaam ku la ko waxul da lay nax koo demul mu leeral la ko wax la sekkara ba nga liggéey sekkara ba billaahi wallaahi loo mën a jàng xam-xam boo mën a am dalay nax dalay war a jaar fii la lii ñuy joxe la lii ñuy jox bàyyi waale ba mu yëg ko ba taxawal lii la jox ñëpp naxaatekat yi ak yàqkat yi lu nekk wax nañ ko ci yàlla yi jàngkat yu bëri amuñu ci sens nag ndax xool seenum jàng boo duggee seen kër yi kafe gun la jox dootoo mën a génn dan lay jox lii dan lay jox laa lu nekk dañ na wax nan yàq nan ko waaye yoon bi noonu la baaxee
yoneen saa saam daj na lu nekk julli na sax bu du jox gileem ñu ñëw suti ko ka ñeg buntu këram gas nan ko piégé ko lu nekk def nan ko waa Màkka Chérif yi dajaloon nan di ko jox xaalis bu bëri loo ñu defal la ko mu ne man benn baat rek laa leen woo bu ngeen ci juba d'accord yéen lu ngeen bëgg rek mënoon a ànd ci loolu muy baat boobu lan la muy laa ilaaha illallaah ñu ko mukk ci àdduna suñ booba ñu ngi teg xërëm yoo xam mënul leen dara waaye tawhiid ji la samp tawhiid ji ko samp lu mu métti yàlla dina la fekk si te la bul yàlla fekk see lépp luy loxoon ci loxoon ñi ni dina la ko jox te ak dal nga ci am parce que doxaloo ko yàlla moo koy doxal te yàlla tëlewul dara te lu mu bëgg a def dina ko def sant nañ bu wér a wér sant nañ sëñ bi bu wér sëñ Muudu ñu ngi lay sant bu wér sang yi ci ñu ngi leen sant bu wér baa waale ñu ngi lay sant bu wér di la ndokkeel yàlla na nga fa yàgg te nga yàgg koo def yàgg li ngeen bëgg lépp yàlla defal leen ko ci ak mbaax ñu ñëpp ñu fekke ko te dinañ toogaat fii nettaliwaat ko tamit lii billaahi tànki kanam la yéen fi ngeen nekk tànk boobu bu ngeen ko teqee rek te ngeen ànd juboo li ma koy wax nii waxtasilaa bi hablillaahi jamii'an wala tafarraqu faraqoo jooyu foofu la saytaan jaar ndax bu ngeen noonoo bu ngeen teqali koo la wax te diggante bi alal day ñëw lu nekk day ñëw noonoo merente lu nekk day ñëw waxtasimoo billaahi fa ni'mal mawlaa ni'man nasiir mbir mi kilifa la il faut nga tënku ci kilifa illi ngoo nga tënkuti la doog di am ndimbal fa ni'mal mawlaa wa ni'man nasiir la yàlla wax waxtasimoo billaahi buumu yàlla googu fa ni'mal mawlaa da ngay tëkku ci kilifa lu baax la nga doog di yaakaar ndimbal loolu bu xasee ñëw sayee kenn mënu laa yàqal ku la bëgg a simp yaay simpeeku wen kafartumoo inna azaabi la sadiidun la yàlla wax ñi jëm sawara ñëpp wedd yàlla ak ku yàlla yónnee moo leen fa dugal ñi tàbbi àjjana ñëpp topp yàlla ak ku yàlla gërëm moo leen dugal àjjana mbirum mbugal mu tar la ci dig kon nan moytu weddi samp bu yàlla la ku ko weddi da ngay dellu ginnaaw ku ko gëm da ngay yokku billaahi wallaahi tallaahi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu ñu ngi sant suñuy jaar jaar daal dañu nekkoon nag dañoo bañoon lépp bëgg xam-xam xanaa wax ni su ko xaaritoon jar doonaa ko am. abonné wu ci seen YouTube bu Ndiamé TV bësal notification bi ñu tàmbal la foofu nga mën a abonné wu ndax ngay mën a am vidéo yi ñu dugal chaque jour.